yaa ngi noonu. di la ziar baax El Hadji Abdou Kane ngay sunu gan ginnaaw nuyoo bi nga présenté ñu collectif bi ak lan mooy taxawaayam ak lan mooy yitteem ak lan moo ko tax a jóg. waaw collectif yi moo ngi tudd collectif citoyen pour la sauvegarde de Bambilor et ses environs. collectif bi nag ñoo ngi ko créé ak ay association yu bëri ak ay GIE yu bëri ak ay groupement jigéen ñi ak ñeneen ak ndaw dëkk ba muy Bambilor ak lu ko wër. collectif yi nag dafa am ay objectif mooy saytu lépp loo xam ne lu baax la ci dëkk bi ak loo xam ne lu koy jëmale kanam ak ay programme yoo xam ne yu am solo yoo xam ne collectif bi da koy taxaw di saytu nag lépp loo xam ne dafa war a lor Bambilor ak lu ko wër. parce que danoo toll ci jamono joo xam ne Sénégal dafa dépassé yenn niveau yi mooy lan dañ daan ñëw rek andi ni loo xam ne kenn xamu ko tey nag collectif yi looloo tax a juddu mu boole association yi ñoom ñëpp ak GIE lu bëri ak ndaw dëkk bi Bambilor ak lu ko wër rawatina nag ndaw mbëtt ak waa Ndoyeen ñoom ñoo gënoon taxaw te collectif bi taxaw. tey nag collectif bi looloo ko tax a jug saytu lu baax ak lu bon ak lu jëmale Bambilor ak lu ko wër kalam incha allah. tey jii li la tax a jug bokk na ci sënu mbalit gi leen fa bëgg a indil. waaw loolu lu tax ngeen koy bañ ak projet wu du projet wu tey lu yàgg la. mais daf mel ne ba léegi comme état continuité la gars yi ñi ngi ci. lu tax ngeen ni kenn du toxal mbëbës indi ko seen gox boobu. waaw ñun waxuñu kenn du toxal mbëbës projet bi je pense bien que ça a été depuis 2016. kon donc projet bu yàgg la. am na 10 ans. voilà donc am na 10 ans 2016 2017 lañ commencé programme bi. programme bi nag ñoo ngi ko jox ñu ñuy woowee waa Promojet. ñoom ñooy yor wàllu infrastructure yi. maanaam tabax bâtiment yeeg yooyu usines yi si war a dem ak machines yi. ak waa wàllu Sonaget ñoom ñooy yor saytu mbalit yi. léegi nag ñoom depuis 2020 ba tey jii projet bi di dox ba muy dox ba tey jii bis dafa ñëw rek ñun. xëy benn jour fekk fa benn àll boo xam ne dañ koy woowee la forêt classée de Dine Youssouf muy forêt classée de Bambilor ku wax ne forêt classée wax forêt protégée. donc forêt classée boobu boo xoolee Sénégal ba Sénégal daj moom rek moo si am titre foncier bu ñuy woowee 419 R. donc forêt classée boobu du tax ñu classé ko mooy dañ ko war a protéger. si boobu nag ñun waa dëkk yi lu mel ne Ndoyeen Diacksao Bambilor Gorom 3 danoo amoon nag benn convention boo xam ne dañ ko signé woon. ak eaux et forêt ne forêt bi duñ koy bàyyi nii rek naka population bi jël ko exploité ko. boobu nag ba tey ji population bi di exploité lu plus de 130 hectares di si bay lu mel ne soble ay tonnes yi tonnes plus de 6000 tonnes dañ koy bay lu mel ne pomme de terre lu mel ne yaakaar naa Assane Mesere bu fi nekkoon envoyé nañ ko éléments yu ñu fay liggéey. peut-être du ñàkk ngeen jàllale ko lu mel ne que xaal lu mel ne que melon lu mel ne que haricot. banaan papaaya variété yu ñu fay bay bëri na lool te ay centaines de tonnes la tey jii day dundal Ndakaaru Njaay ak lu ko wër. maanaam ci zone des Niayes bi la nekk. ci zone des Niayes bi la nekk c'est le poumon vert de Dakar. tey jii day dundal Ndakaaru Njaay ak lu ko wër. ñun dañuy jël bay yóbbu ba Maroc di yóbbu ba Espagne. tey jii di respecter ay normes yoo xam ne international la ci wàllu maraîchage. bis ji jot rek nu xëy andil ñu ay consommation ñu leen déet sommation yi lu ko waral. ñu ngi leen Promogène dafi war a ñëw tey ji andi fi benn centre intégré de valorisation des déchets. ñu leen déet balaa ngeen ñuy andil xanaa da leen waxtaan ak ñun ñu ne waxtaan nag seen i kilifa ñan ñooy suñuy kilifa ñu ne les maires ñu ne même boo leen waxtaanee ak maires yi ñoom nekkul seen dërëm a fa nekkul seen ñaar dërëm. lu ma lay wax lu gën a tuuti si ouvrier yi dafay liggéey maanaam journalier yi c'est plus de 700 personnes. ñoo fay liggéey si tool yooyu. tool yooyu nag di bay tey ni Promogène bëgg ñëw forcil waxtaanu kenn. te pour projet bu toll ci 206 milliards. yaakaar naa ne lu mu tuuti war nga def benn étude impact environnemental et social. wala économique aussi. wala économie. étude d'impact économique. économie donc yan gàllankoor la mën a indi ci wàllu koom. wàllu koom ak wàllum santé. am na des fois mooy tooñ sama gars yi. man damay dégg ñoo naan étude d'impact environnemental mais daa am lu ñuy fàtte. mooy étude d'impact économique. waaw. tey jii boo xoolee lu mel ni ki mbëtt Ndoyeen wala Diacksao wala Gorom 3 pour wan la rek lu fay liggéey importance bi nu mu bëri salaire bu ñuy fay rek journalier dépassé na 50 millions par mois
waxuma la permanent yi waxuma la ñu fa am contrat ak ñeneen ak ñeneen tey am na ñoo xam ne liggéey na fa plus de 40 ans ñenn ñi plus de 50 ans nga xëy bis ñëw consulté woo population bi ne ñii ce sont des villageois. damay xëy rek andil leen dara xamuñu. lu doon naxee c'est très simple danoo créé seen benn maquette bu rafet maquette boo xam ne waa CIVD mooy centre intégré de valorisation de Côte d'Ivoire ñoom ñoo ko defaroon ñoom ñu copier même maquette bi bëgg ko jaxaseeg ñun ak population bi mais nag yàlla dimbaluñu ba ñoom seen programme ak seen étude ñun ñu yor ko étude bu si defoon benn cabinet defoon ko en 2017 ñun ñu yor ko en 2017 lu ma lay wax ni ñoo ngi prévoir woon 713 000 tonnes de déchets ak 236 000 tonnes de déchets yoo xam ne dafay jugee Ndakaaru Njaay ak Sébikotane ñu ñëw war ko def sa enfouissement lan mooy enfouissement maanaam gas ay kamb bañ a wax sama sant bi gas ay kan voilà bañ a tudd sama sant bi kon gas ay kamb jël ko ñu ne ñoom dañ koy ñëw après suul ko fa d'après les études dafay créer ce qu'on appelle benn toxite bu ñuy wooyee le listeria. non balaa ñu wax loolu impact ak conséquences yi muy am ci seen dund ak seen wér-gu-yaram ak yooyu ak seen environnement mooy est-ce que sànq da nga ne étude d'impact environnemental est-ce que loolu amoon na amut est-ce que consultation citoyenne amoon na amut mais ñaar yooyu yëpp lu mel noonu fépp foo koy taxawal ñaar yooyu dafa war a jiitu merci beaucoup moo tax ma ne leen ce sont pas les maires qui décident ñu tëb yooyu yëpp bëgg a ñëw waaw mooy lu ma la wax rek jàppee nit ñi ñoo xam ne daal xamuñu wala dëkkuñu si dëkk bi ay villageois lan xëy dem tool fayal seen doom ñu jàng ñëw toog calme seen calme kenn musu leen dégg si problème kenn musu leen dégg si histoire ñeneen ñi ay nooy neex lan dañuy ñëw rek jaar seen kaw jàll loolu rek moo leen si andi ay tappale laa ko mën tuddee du dara mais pourquoi depuis 2016 mbir mi di yor ba egg fii waaw li leen ci dégg bariwul waaw 2016 nekkutoon la zone de Bambilor a été n'était pas du tout choisie c'est la zone de Niass moom la ñu choisir foofu laa doon dégg waaw exactement ñoom ban demee ñoom ñu bañ ñu def seen étude ñoo toog def seen audience publique dëkk bi yëpp na ñoo bañ ba si kalam nag la ñëwee nag xëy benn jour ne ñoom seeni wax je répète bien ñoom ñoo ne dañoo am convention ak Eaux et Forêts tax ñoom ñu changé si lu bëri ñun nag ñu leen bu fekkee ne da ngeen am convention là c'est une zone protégée c'est une zone forêt classée. mais est-ce que déclassé na jamais. parce que déclassification bu ma jum décret moo koy def. décret moo koy def dafay jaar d'abord par la population. jaar par la commune jaar par le sous-préfet le préfet le gouverneur les députés c'est-à-dire l'Assemblée nationale après le conseil des ministres et le président de la République par décret. mais loolu lépp bu amul. nan lañ fa mën a ñëwee rek bëgg a forcer def loolu. waaw ñoom ñoo ne te nguur nekk fi te décret présidentiel lu ko sut amul. ñoom ñoo ne dana am convention ak Eaux et Forêts ma ne leen Eaux et Forêts. nañ ci mais Eaux et Forêts du président Eaux et Forêts am na ñu ko ëpp doole am na ministère bu ko jabootee am na comme li nga wax maanaam Eaux et Forêts moo gën a tuuti ci chaîne boobu. waaw moom laa la wax rek moo tax ma ne la lépp jàppoon nañ ni amuñu ñoo xam ne am nañ xam-xam bu tax bu ñoom bu ñëwee teg dara am na ñu ko mën a teggi na leen jaar leen si yoon bi ñun xëy ñu rek wax. danoo ñëw waxtaan ak ba ñu gisee projet bi ñu bëgg ko fa andi si tool yi danoo ñëw waxtaan ak suñuy imam ne leen lii la wan leen projet bi ne leen jàngal ko ñu jàngal leen ko ñu waxtaan ak chef de village yi ba ñu waxtaan ak chef de village ba pare danoo dugg si dëkk bi waxtaan ak dëkk bi def ay pétition oui wala non d'accord ngeen si projet bi wala waaw ñu am pétition yëpp non am ay cachet chef de village imam yi pour wan la si yoon leen ko teg ban paree danoo bind suñu commune muy maire bu nu commune de Bambilor bind ko ne ko am na lu fiy ñëw dañ lay laaj yëg nga wala yëgoo tontu wut boole koog tey pétition yi population bi joxe tontu wuñu ñu bind le sous-préfet tontu ñu ne na wante nag war ngeen waxtaan. ñu bind mais moom ci maire bi lañ jaaroon balaa may jox saa maire Bambilor mooy Ndiagne Diop. mooy Ndiagne Diop. mais Ndiagne Diop mooy. député maire APR bi fi nekkoon ba léegi moo fa nekk. moo fa nekk ba tey. ñoom ñu ne. seen émission mais moom de nee na ci moom lañ jaar mu nangul leen ko. exactement. ñoom ñoo wax. ñun danoo toog ak maire ne du moom. kon nag donc ñun. dañ leen bàyyi mais bu ne di moom lan la teg seen loxo moom. dara kon kay dara teg ko suñu loxo mais ñun. gis nañ ay images yu circulé yoo xam ne si forêt bi leen ko defee ñun ak ñoom août 2023 am na yoo xam ne en 2021 kon donc ñoom bu fekkee ne projet bi ñoom dañ ko bëggoon andi en 2020 kon donc ñun suñu xel day teey mais dañ leen wax encore une fois lu ma leen waxoon waa Promojet parce que rencontré nañ ñun ak ñoom c'est ay kilifa ku mel ne Sey Adi Niass maa ngi koy nuyu au passage ñu toog ñu waxtaan. ñoom ñu wax le projet ñun ñu wax lu ci suñu xalaat kon donc ñoom ñu taxaw avant loolu sax le préfet du département mu koy ñuy Maguette Diouf ba problème amee dafa am ñoom ba ñu bëggee forcing dañoo ñëw arrêté suñuy ndaw
jàpp si 31 personnes jàpp si ay nit ñeen ñu dóor leen ba tey jii dëkk ba sax dafa bëri ñuy wax dëgg yàlla ñu yaru mais leneen mënoon na si xew parce que tey jii nii fekk suñ biir kër dóor fa ay lacrymogène am si koo xam ne tey jii kii ma ànd ak sama naataango bi ma ànd ak tey jii seen biir kër seen benn yaay amoon jabet lacrymogène yi yëkkatiwaat feebar bi ba tey jii génn àdduna am jigéen ñu si ëmboon lacrymogène bi dem ba tuur seen i ëmb am xale ndaw yoo xam ne tey am na si benn maire boo xam ne ba tey jii tous les jours mu ngi dem hôpital ndax lacrymogène bi si biir kër vidéo yaa ngi fi image yaa ngi fi fekk ay xale yu sangu si salle de bain nga fekk sa salle de bain rocc génn dugal sa oto di dóor dañ leen ne doole jooj dafa war a jeex loolu ñoo ngi ko def ñaari weer si ginnaaw. seen manifestation mujj bi. non avant manifestation dimanche la woon bi passé. mais pas manifestation mais c'est une marche pacifique. autorisée par le sous-préfet du département de l'arrondissement de Sangalkam. voilà ma jox saa pour ñu gën a. waaw macha allah mbir mi doy na waar yéen mbëbës lañ fa bëgg a indi ah. waaw ñun mbëbës lañ ko mën a tuddee. lu tax ma ne mbëbës. lu tax waaw. parce que danoo ne ñoom. tuddee tur bu bees quoi centre intégré de valorisation des déchets. boo déggee centre intégré de valorisation des déchets dafa am ñaari chaîne. bu ñuy woowee benn bi centre de tri. am beneen bu ñuy woowee centre d'enfouissement technique. boo déggee centre de tri maanaam bu ñu dajalee mbalit yi. dafay am yoo xam ne ay déchets solides la am déchets liquides am ay déchets yeneen yi. maanaam ñoom bu ñu séparé bidon yeeg fer yeeg ñoom seen la sa des si mbalit ma lu gën a bon. la ñuy ñëw gas suul ko. léegi ma ne leen mbëbës la lu tax ma ne leen mbëbës la. ma ne leen mënul leen ne. 2016 ngeen defoon étude boo xam ne 713 000 tonnes la de déchets. ak 236 000 muy 929 000 tonnes de déchets. ngeen ne yéen da ngeen koy ñëw andi te du am décharge. mënut a nekk amul fu ñu koy jàll par force mu am stockage. man leen système bu gën a simple laa leen jël doo leen jëlee par exemple une usine. buy defar diwlin lu si mel ne Sonacos. bu jëndee gerte bi par force dana ko stocké. dana ko traité donc ma ne leen mbalit boobu ngeen stocké nag ak dëkk boobu nu mu toll nu mu mel. ñun contrôle projet bi. di leen ko fàttali. lu ñu compte mooy l'implantation la zone. parce que moom ak kër yi defuñu 1 kilomètre. te projet yu mel noonu dañ leen centre d'enfouissement technique boo koy def dañ leen ne moins de 500 mètres. ak kër yi te ñun gis nañ am na lotissement yoo xam ne ñoom ak ñoom bedd leen séparé te matul 10 mètres bedd bu des si 10 mètres. moo tax ma ne leen seen étude bu ngeen defoon 2016 mënut a valable en 2025. lotissement yooyu est-ce que jaar nañu yoon yi nga xamante ni bii tey. waaw bu jaarul yoon tamit ñoom la. waaw mais. ñoom la bu jaarul yoon. ñoom la c'est que xam nga peut-être xam nga yow da nga ne yëf yi mi ngi door. depuis 2000 lan. 2016 waaw. 2016 la ñu xooloon site bi. ba wax ne non pas site boobu. waaw la ñu xooloon jas mais maanaam bi ñu koy indi foofu. ban année la ban. ñun ren lañ si yëg dara. ren ngeen ci yëg dara. 2025 bii. waaw mais xam nga seen maire yëgoon nañ. xam nga ñoom nee nañ wax nañoo ak maire bi ci boppam moo leen informé wut wala waxoo lool. waaw moom laa wax dama leen ñun. waaw c'est nekkul ne maire tey jii. moo jox jigéen ñi fa nekk di xëy. wala jox góor yi fa nekk xëy wala kenn. lotissement yooyu kan moo koy def du maire bi moo koy def. waaw lotissement yooyu maire dañ fa def mais ay kër leen fa fekk ñoom. waaw kër yu yàgg loolu village. village beeg tool yi ñoo dend sësoo. ñoo sësoo. maanaam ñoo sësoo doo jëlee ndóoyeen. ak mbëtt. waaw jagsaaw. ñoom xam nga lan moo ne séparé forêt bi. kese te forêt boobu nekkul forêt ordinaire. c'est une forêt classée. état bi signé ay convention yoo xam ne international la ak ay convention yoo xam ne national la. loolu xaw a jaaxal quoi. man loolu ma njëkk jaaxal. waaw nan la ñuy jëlee forêt classée te dinañ la forêt classée brique waroo fa xasam. code forestier da lay wax doo jëlee cet article 1 ba 2 ba 3 si loolu rek lay wax. surtout l'article 3. nga jël article 8 si loolu lay wax 44 si lay wax 45 48 si loolu lay wax. man leen léegi ñun nan ngeen mën a signer convention yéen yaa leen wax de ñoom seen wax la wax ma eaux et forêt ñoo ko wax. waaye waa Promojet laay wax. ñoom ñoo ne danoo am convention boo xam ne. dañ leen ko signer pour ñu ñëw exploiter forêt classée boo xam ne c'est exploité par la population. waaw mais est-ce que jéem ngeen a rencontrer ministre de l'environnement. bind nañ est-ce que def ngeen ay démarches. yoo xamante ni bi ak lan ngeen fa jëlee. bu ngeen bindee tontu nañ leen wala tontuwuñ leen. ñun dañoo bind ministre. waaw de l'environnement amagul tontu. environnement moo am compétence foofu wala Moussa Balla foofu na. ñoom ñëpp la. waaw ñoom ñëpp environnement man Moussa Balla laa gisoon Mbëbës. exactement moom moo yor urbanisme. waaw mais environnement am na ci solo parce que forêt classée leen di wax.
kon donc am na si solo. ministre Abass Fall Abass am na si solo parce que emploi la ñuy wax. te plus de 700 personnes ñu ngi fay liggéey. kon donc la santé am na fa yoon. parce que léegi mbalit mi moom bu ñëwee ñaata personnes ñoo fa war a liggéey tamit. 235. 235. sur 700 loolu lañ wax. waaw ñoom seen projet la rek. waaw projet bi bu liggéey mën naa leen ko partager. waaw parce que aade mooy seede. ban toogee ma ne leen léegi ngeen ne ñun lu ñu yor baaxut yéen ñu yor lu baax li jox jël email collectif yi jox leen ko ñu ne li ngeen yor lan yor aadi ñes mooy suñu témoin ñoom ñoo wax loolu ba pare ñoom ñoo taxaw biir préfecture le préfet est là. waaw woo le sous-préfet de Diamniadio woo le sous-préfet de Sangalkam woo les commandants de brigade les 3 commandants de brigade yu fa nekk mooy Diamniadio comment dirais-je Bambilor ak Sébikotane woo ay élèves gendarme international woo population pour ñun ñu toog waxtaan ba déy yooyu amee ba pare ban toogee ñoom ñoo présenter seen projet ba pare ñu laaj leen question est-ce que vous avez fait une étude impact environnemental et social ñu ne non amut si la nekk ñu toog ak Aadi Ñas waaw aadi na leen waaye yéen étude boobu xale yi di wax baa def ngeen ko ñu ne am na ñaari wax yu wuute dañ ñëwoon fële amut fii amul lu may wax lépp ay kilifa laay tudd waaw mooy le préfet ak sëñ Aadi Ñas kon nag du ma leen sotal jamono ñun ñoom fa toog ñoom ñu toog fa kon ay seede am na fa kon ñaari wax yu wuute yooyu pour lan fee dañ ne bi ñu demee ci préfet dañ ne amut bi ñu ñëwee ci aadi ñu ne am na kon yow léegi aadi lañ bëgg a preuve quoi parce que préfet moom xam na këyit yi voilà loolu mooy wax ji moom loolu dafa mel ni loolu foofu loolu la franco-laay quoi waaw léegi nag ñun duñ leen wax dañ leen ne ñun bañuñu waxtaan bañu leen waxtaan soo leen bëggee ñu def débat public soo leen bëggee ñu def lu leen neex teg leen li ngeen di teg ñu teg waaw bu fekkee ne dañuy commencer d'abord ci compte ci côté emploi yéen 235 emplois ngeen wax nañu bàyyi nag seen 4000 emplois yooyu ñuy wax c'est l'ensemble du projet mais yow tamit ay journaliers nga fi wax parce que yow sa 700 yi moom ba léegi tuddoo ñi nga xamante ni bi parce que sa employé yi nga wax noonu moom laay wax ni ak ñoom yi nga xamante ni ñoom lay wax est-ce que ñoo bokk walla xaar moo ko la moom laay ñëw waaw bu fekkee ne 235 emplois nga may même bu nekkee journalier même bu nekkee journalier waaw nga andi yow 235 emplois non xam nga journalier yi moom fixe moom waaw pareen saa yi bu ma wax la leen xam naa mbirum journalier yi mën ngeen a jël ñëpp te fekk ne ñii dañuy liggéey tey non bu subaa ñee ñooy liggéey mais ñooñu ñëpp da ngeen leen di dëxañ ci biir non moom laa la expliqué jaar naa journalier non moom laa la ñun dañuy pointage wuy ma saa tey jii yow tey jii pour walla ñun lu ñuy def lu mu am importance ci dëkk bi tey jii yow soo xëyoon ñu ci tool yi ne damaa bëgg liggéey tey ngay liggéey amul sax xaar ma dem ma ñëw tey soo duggee non tool yi pour lan moo fa am 8 wala lépp la ñuy def mais mënoo dëkk di 8 moom garab yi bu saxee la bu garab yi saxul dootoo 8 non moom laa la expliqué waaw dama la ne ñun lu fa nekk ci machine waaw lu fa nekk tey ji ci ay documents su ma la ko wonoon tey mais xam nga il faut nga nangu tamit li ma la wax xam nga liggéey moom ma wax la leen ci bërëb yooyu yëpp ak nga ki ñii dañuy liggéey tey léeg-léeg buñ benn période campagne bu jotee yëf yi day takkarnaase mais bu campagne amul liggéey bi day wàññeeku waaw moo tax lu ma la wax dafa clair dama la ne donc mënoo wax ne dama la ne léegi yow ñi nga xamante ni tey ñoom nga may wax waaw nga xam ni ñooy ñi fixe ñaata lañ ëpp nañ par exemple tey ji 300 personnes ñoom ñu fixe tey ji boo demoon si tool ëpp nañ 300 personnes moo tax dama dégg la dama la ne 700 personnes yoo xam ne tey ji ay journaliers loo xam ne dañuy émarger plus de ñoo xam ne am ay permanent am ay chiffres yi ngay wax ni foo ko teg nii parce que yow dafa mel da ngay xayma de non xayma la de dama la ne soo bëggee foo teg sa chiffres yi parce que dafa am ay documents yu ñu yor yoo xam ne chiffres yi ñoo ngi sax joxoy mool ay chiffres pour doon de non dafa naa léegi tool yi waaw nu mu demee tool yi dafa am ñu am tool ñu ci nekk ñu am tool ñooñu ngeen xayma wa ilaa déedéet benn kii la voilà ama tool yi dafa am benn ñu ko yor waaw di si liggéey bu am solo coopérative la wala du façon société la mun naa ko joxe société la ok ñu yor ko structuré ko ok am ay responsable ku si organisé nekk am ay machine macha allah lépp dama leen ne kuy jaay ba Espagne waaw war nga xam te ñoom bu ñu demee espagnol yi bu ñu saytoo benn boo xam ne saako boo xam ne da yàqu na si wala dara yow ñooy yaay jël marchandise dem ba àll ba am ko nga fay nga taal ko yow nag maa ngi leen di soog xam yéen a ñuy jaay yu nëpp yi tànn ko fii non yóbbu Espagne loolu yow yaa wax loolu yow yaa ko wax non loolu yow la non sa gémmi la génn yow sa gémmi Abdou non dama lay wax Abdou déglu ma Abdou non oui ma loolu yow la déglu ma waaye Abdou non loolu yow la xam nga système bi waaw waxal système bi kaay ma wax la gis nga haricot yi système yow non d'accord ba pare même haricot yi ngeen di jël fii di defar déglu ma rek da ngeen di jël yenn yi yii pour tubaab yi la yii ñu kii ngeen jaay ñu ko ci marché loo fekkewut loo fekkewut loo fekkewut mënoo ko jugé yow loo fekkewut
ñun dama leen ne képp ku bëgg. man li ma wax c'est très simple. waaw képp ku bëgg xam lu ñuy liggéey. teg nañ ko si yoon wala déet. dañ lay invité yow. bul wax nii rek si air bi. non non ngeen invité ma ñëw. man maa lay invité. waaw ma ñëw vérifier. ñun boo bëggee ñooy def ay carburant ak lépp. parce que lu ñuy wax nekkul question xam ne dañooy casse pour casse. on ne dit pas non pour non. parce que lu ñuy wax nii. tey jii dama lay jox benn exemple très simple. waaw gis nga fële bés bu ñu ko yàqee. dana gis ay kër yu tas. waaw d'accord mais Abdou. bëggoon nañoo xam tool yi ngeen di wax nii di ko tudd ñan ñoo moom tool yi. te suuf si jëm boppam ñan ñoo ko moom parce que nit day ñëw rek bëgg a bay rek. ñëw suuf si non non forêt classée moom la wala dama la ne c'est une forêt classée boo xam ne dañ ko bàyyi woon noonu. rab yeeg gole yeeg ñëpp di si nekk. mais mën nañ ko déclassifier de. waaw mun na nekk déclassement mun na nekk kenn weddi wu ko de mais déclassement bu fàtte ne attention bu amee la terre revenait à la population. ñun lu tax ñoom ñu ñuy imposer c'est parce que y a un titre foncier de l'État. borom tool yi foofu lañ dëkk. xanaa wax déggoo ma mën la Ndoyeen jak saaw Bambilor. Ndoy mbët. fa lañ dëkk si Bambilor. ñun seen kër yi fa la nekk. man ak sama kër ak tool yi ma def 500 mètres. man damay taxaw dugg si tool yi ñi moom tool bi. waaw ñi moom tool yi laa wax. tool bi moom laa wax ne là c'est une forêt classée. forêt classée boo ko déggee maanaam état bi moo ko jël pour protéger. waaw d'accord dama ne ndax ñi moom tool yi si gox ba lañ dëkk. non xam nga question boo ne moom day mel ne suñu moomeel la. sama toolu maam la wala sama toolu papa. Abdou. non xaaral ma dégg moom damay mel ne sama toolu maam la la ma la wax si njël bët laa lay waxaat dama ne c'est une forêt classée protégée par l'État avec un titre foncier de 419 R xam nga loolu leer na. bu ma la joxee sa titre foncier yow individuel nga moomal ko kër ga yaa ko moom état bu defoon def infrastructure ba waroon fa jëlee sax dafa am nu muy doxee. comprendre nga dama leen ne forêt bi nag ñun dañoo amoon convention ak eaux et forêt amoon ay protocole yu ñu signé woon ak ñoom si temps Omar Gueye ban jël tool yi jox nu ko ne population bi nañ koy exploité nun koy bàyyi noonu mu tëdd kenn bàyyi ko kenn def ko dara nañ koy exploité moo tax man la ñun ba ko dalee exploité léegi ëpp na plus de 50 ans. ma ne xam nga voilà Omar baal ma ne ba léegi tontu woo ma ci sama laaj. tontu naa tool yi ndax population bu fa dëkk ñoo ko moom wala dafa am opérateur privé bu ñëw. muy liggéeyee waaw moom laa koy wax moom ba laay daw. bu ma ne maa ko moom day mel ne comme si c'était que suñuy toolu maam la ñoo ko jël mais dama ne état moo ko jëloon classé ko parce que pour protéger ko xam nga tey jii àdduna boo xoolee demal Kër Massar. léegi population bi kan la ñuy liggéeyal. ñun ñooy liggéeyal suñu bopp. am ay privé yu ñuy jàppale ñuy liggéey ak ñoom moom laa la bëgg wax tey jii boo ñëwee su ma la wanee tey kaani gu fa ne si nawet nga xam ne kon ñun foowuñu nawet ak kaani ñoo ngi liggéey kaani goo xam ne tey jii su ma la ko wanoon léegi vidéo bi nga xam ne ñii ay liggéeykat la. léegi ñi ngeen di liggéeyal ay actionnaire lañ fa wala ay salariés. non am na ay salariés li mu wax. voilà. mais man xam nga dafa am benn paradoxe pour man nguur gi fi ne mun ngeen gën a waxtaan ak ñoom parce que mi ngi tàmbali woon 2016 ci nguur gee mais nguur gi dafa ñëw mu ne maanaam bu bay tax soxlaa jël mbay ne moom mooy ëpp ci li muy bàyyiloo xel ndaw ñi. merci beaucoup. depuis 50 ans yéen ngeen nekk ba seen maam fa nekkoon seen i bàyyi te yéen la di ciy dund xam nga loolu boo leen fa jugee tey dafa mel ne benn économie boo xam ne moo fa nekkoon boo xam ne day yàqu waxuma centre bi baaxul waxuma mënul jariñ dara. exactement waaw mën na laal marché yi ba ci sax mën na am sax impact boo xam ne tey ji ci ñun parce que zone des Niayes bi ñun moo ñuy dundal. merci boo xoolee boo demoon tey ji marché Cambérène bi. merci ak beneen marché ba ci Thiaroye ak yeneen. mu ñuy dundal maanaam loolu lépp bu ñu ko nasaxalee parce que li ngay wax ne dafa am ay exemple ci am. moo tax man ma ànd ak yéen. de fii aéroport bi lu baax la. jas mais ay keesu xat mbaadaan ak yenn dëkk séeréer yi nekkoon foofu. bi leen fay jëlee lu leen waxoon. mais tey jii njaboot yooyu yëpp mooy loolu. ah merci. parce que lan leen diggoon defuñu ko. merci jëlal nañ leen fa seen i tool yàqu na. boo xoolee mi ci lañ daaneel këram. waaw kon dégg nga fi may waxee. waaw nga demaat tey ci yeneen yoo xam ne tey jii bu mu la doon def ay exemple du jeex est-ce que nekkul yéen fii njaboot yooyu mujj ak cosaan yooyu foofu ngeen ragal mujj ñàkk seen koom mais tas seen i njaboot ba tey jii doo leen exister di. xam nga ñun lañ lay wax c'est très simple dañ leen ne yéen da ngeen ne projet boo xam ne c'est 206 milliards. ñu leen ok yéen nee ngeen ne da ngeen créer ce qu'on appelle un centre d'environnement technique ñu leen ok un centre intégré de valorisation des déchets ñu leen ok ñun dañuy produire mbalit saa day produire kenn yéen ñëpp dañuy produire mbalit seen estimation ak seen étude dama leen di nangul seen xam-xam ñu ne ku si nekk si ñun da nga def livre mbalit par jour mel leen d'accord naa dafa jot Sénégal ñu xam ñu ni gestion mbalit bi ñu koy defee ñu leen loolu yëpp amul problème mais ñun luñ d'accord rek yéen doo leen fekk économie boo xam ne moo ngi dox alal bu dul jeex du fi nekk
population bi soxlawul dem mbëtt ba daj ndooyeen ba ndooyeen doo fa gis benn doom ku fa génn jël gaal. waaw léegi lu ngeen di. xaar ma ñëw rek ma développé tuuti moom la foofu. moom nu ma la développé tuuti rek da nga comprendre. tey jii loolu yëpp ñu ko fay liggéey. ay parents yoo xam ne tey jii boo ñëwee mbëtt ba ñuy def suñu cérémonie boo xam ne de clôture école yi tey jii xale bu si am na xale yoo xam ne am na moyenne de 18. ay 17 te ñun amuñu Bambilor ba Bambilor daj amul hôpital. mbëtt ndooyeen jëm yëpp amul case de santé bay am district ñun ñu soxla ko di ko xeex collectif bi ak ñeneen di xeex bay ut ay partenaires tey jii may wax yow ay partenaires ñëw fi pour dimbale village yooyu avec des fonds perdus 3D ñëw fa pour imposer ñu pour astafurlah pas imposer pour financer ñu au moins 120 et quelques millions avec des fonds perdus ndey lii mooy ndey gox bi tey bàjjenu gox bi ñu ñëw na ko jox jour bu fay ñëw la fa gendarmerie ñëw ba am problème ñooñu jëlaat seen financement daw te lépp lan moo na ko xaj projet bi waxtaanu nag population. voilà dama la ne maire yi. c'est bon damay indester encore maire yi. nan ñu dimbale. ndax yàlla tax seen population ñun ñoo leen fal. suñ leen falee duñ àndee projet boo xam ne baax na baaxul ñoom buñ ñëw rek toog photo wu signé loolu bëgg mooy nañ ko jël am nañ ay commission am nañ ay conseillers ñu saytu ko jàng ko bu ko jaree ñu fay beneen cabinet mu def expertise bi ñu xool est-ce que baax na. mais buñ jël si ñun. mais ci côté boobu fi nga daanelee lay ñëw. mais seen diggante ak maire yi naka la demee parce que ñooñu buñ ñëwee wax leen projet bi ñëw jël décision ci kaw askan wi au détriment ci yéen d'accord diggante bi est-ce que ratax na à ce point. waaw soxna si gis nga waa Promojet. muus nañ muus boo xam ne gëlëmal nit ñi lañ def décor lañ def. ah bon comment. décor danoo jël benn maquette bu rafet tas ko ci groupe yi groupe WhatsApp yi. ne waa day créer emploi dama bëgg ñoom bu ñuy communiquer mu bañ a def benn communication mensongère ñu def communication boo xam ne c'est vrai dinañ wax ne ñoom 236 personnes li jël 35 lañu jël 111 yëpp mu ngi jógee Mbëbës bu Malika Ba lay jógee 111 yi le reste danoon sur 60 hectares yu ñuy jël 6 gardiens la ñuy jël est-ce que gardien bu nekk mën na gérer 10 hectares c'est un problème ñoom ñu tegal leen si yéen def ngeen pourquoi ngeen di présenter maquette Côte d'Ivoire te alors que yéen def ngeen benn centre d'enseignement technique bu nekk Tivaouane am bu nekk Touba ba ma leen ko laajee ne leen dem leen si yooyu ngeen xool nu muy doxee xam nga loolu ma si tegal nekkul ñun waa Promojet waa Sonaget la te alors qu'on sait que ministre de l'urbanisme Sonaget Promojet nii la ñuy liggéeyee ensemble kon donc tappale yooyu man laa mënut a comprendre booy wax ak nit ki. dañ leen a wan leen loo xam ne boo ko jógeegul ci wane Côte d'Ivoire la ñu wan. mu jaral na ñun ñu ne leen le programme de Côte d'Ivoire c'était en 2018 exploité en 2021 2025 dëkk bu si gën a jege ak Côte d'Ivoire ak centre bi c'est 4 kilomètres. mu nekk si benn àll. te malgré cela actuellement où je vous parle en 2005 les chiffres l'ont montré. 2025 autant pour moi. les chiffres ont montré et les études ont montré que ne ñooñu ñoo ngi bëgg a dee. ay cas de cancer yoo xam ne mosuñu ko xam Côte d'Ivoire ñoo ngi koy xam à cause de ce centre. léegi yéen nan ngeen di proposer vu que yéen lu ñu teg rek ngeen ne du fi amee. non nekk lu ñu teg ñun lu leen wax c'est très simple. dañ la ne ñun mbay lan xam sàmm lan xam nan ñu andil dag yi nan ñu andil kag yi nan ñu andil product ñu dimbali ñu gën a moderniser suñu bay comme que ñu ngi si doon góorgóorlu ba tey jii dëkk bi yëpp bay ak sàmm lan xam nan ñu andil ñun product. financement yu ñuy wax ci milliards yi ñuy wax tey di ci agriculture ñun dañ ko xam parce que ay trentaine ku ci liggéey ci domaine war nga ko maîtriser kon donc ñun maîtriser nañ ko ba pare il suffit simplement ñu gën a moderniser un peu te ñun ñoo ngi jéem moderniser suñu bopp loolu tax ñuy jaay ba Maroc loolu tax ñuy jaay ba feneen. léegi projet mbalit bi moom nan lañ koy def. projet mbalit bi am na feneen fu ko gën a yelloo dañ leen ne ñun contre ko c'est un très bon projet attention man je le répète je ne suis pas contre ce projet parce que la gestion des déchets aujourd'hui doit être réglée. aussi au Sénégal je suis parfaitement d'accord mais la zone d'implantation moo baaxut. fi ñu ko bëgg a yóbbu moo baaxut lan ngeen di proposer léegi foofu laa bëgg ñu jeexalee fa. mooy ci wàllu wér-gu-yaram. parce que zone boobu boo xoolee. zone bi ñuy bayee xam na ndox mi day jege suuf si. maanaam nab bi day jege. nag bi mun na infecté. mais aussi bu dee saxaar soo sa muy indi. mun na dem ba jur yi parce que tey ñi dëkkee Kër Massar dëkk Malika ak yooyu. ñu ngi dund jafe-jafe yu toll noonu Malika bari na ñoo xam ne bëggatuñ fa sax dëkk ndax mbëbës na fa nekkee woon. tey jii yan conséquences ci seen dundin. ba ci daara yi sëñ Adi Niass bi. merci waaw parce que ku ne daara wax ay xale wax nu noo dundee. léegi lan yan yàqu-yàqu ngeen ragal ni bu fa taxawee mën na leen ko yàqal.
benn damay commencer par l'insécurité routière zone bu ñu ko bëgg a def ñaari axe kese la am entrée Bambilor entrée Sébikotane te képp ku nekk Malika xam nga déye yuy am ci camion yi déjà ñoom plus de 100 nangam camion par jour war fa jaar fu muy jaar ci diggante mbedd yoo xam ne tëli yi sax déjà baaxut c'est ay ruq lan carrière merci nga ci aade ba léegi daara aadi ñes nit ku nar a jël 2 milliards financé ko def ci ay écoles yu dul jeex def ci rééducation xale yi ay centre de formation nga xëy tey jii ñëw bëgg ko dendal ak moom daara sëñ Maodo di bay depuis loolu musta woo kenn laaj ko fukki dërëmam comme sëñ aadi ni mu koy defee yàlla rek lañ ci yaakaar ndongo yi sëñ Maodo dafa créé ci daaraam ba créé fa école ngay jàng école di jàng ci daara ja tey dem ay professeur juddu fa muy bay ay toolam nappe phréatique bi dañ ko bëgg a yàq code environnemental dañ leen koy ñaan ñoom ñu xoolaat bu baax lu ñu bëgg a def. ñu toxal ko léegi yow fan nga leen di proposer. alum kaay dara nekk fa kenn dëkku fa. alum kaay kenn boo fa dëkk ay kàmb rek la ñoom ay kàmb leen bëgg a gasal na leen ay kàmb. Abdou Kader Abdou ñu bàyyi la nga tëj man daal peut-être moo ma gën a maîtriser sujet mais dama ci gis yoo xam ne comme fi may wax saak ay keesu xal mbaa daal catholique bi nekkoon ci jas bi fii nga xool même arène nationale fi nga ko def ay maraîchers ñoo fa nekkoon. merci beaucoup man gis naa benn boy bi indee arène bi moom nee na baayam moo ko fa bàyyi woon bëggoon na ko soo yóbbu Italie pour mu bàyyi kii bi mais bi arène bi ñëwee lii ko daf ma woo mu jooy pour walla ni économie bi leen yàqal ak yooyu léegi nag doo comprendre léegi nag ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw waxtaan bi neex na te li nga wax am na solo. macha allah di leen wax nag ñun encore une fois waa Promojet ñun bañuñu débat technique dañ teg ko ci xam-xam waxuñu suñu nafsu bañuñu pour bañ dañuy wax ndax yàlla tax ñun bay leen xam ci leen judd ci leen màgg sàmm leen xam ci leen judd ci leen màgg nan bàyyi économie réew mi mu mais yàq nga baal mais ñooñu est-ce que amul problème mu délai ak financement non si danoo am problème délai parce que ñooñu war a jeexal juin 2026 bëgg leen ko imposer nii bu dul loolu est-ce que xam nga xaalis boobu day yàqu Omar temps bi génn non dafa am problème xaalis bu ci am solo dama ko plané woon waaw léegi ma tàggatoo kon maa ngi jaajëfal yéen ñu ma invité tey ci émission bi jaarale la ko ci sëñ Adi Niass di ko jaajëfal bu baax du nuyu waa dëkk bi yëpp comme ni ma ko waxee woon Bambilor yëpp maa ngi leen di nuyu waa Mbëtt ak waa Ndoye particulièrement parce que boobu ba tey ñun wéetuñu ci di ñaan yàlla Promojet yàlla na gën a dellu ginnaaw Mbëtt gën a yokk ak Bambilor jaa ngeen jëf. jërëjëf sëñ Abdou di ko jaajëfal bu baax a baax Abdou jàmbaar rek daf maîtriser sujet bi mag ñi daal daan nañ wax Abdou mbalit kenn mënta dëkk ak moom loolu mag ñi daan nañ ko wax kon di ñaanal rek askan boo fa dëkkee di lay ñaanal rek mbay mi gën a dox mbay nag mooy doxal réew mais rek sa xanaa bu doon jàll nag nu ma envoyé sa message duñ fay bay laa bëggoon ngeen gis dañ ci waroon a indaale dañ ci waroon a indaale mënu woon jël ci li ngay bay indaale fii wax nga dëgg de d'accord merci li ngi noonu sëñ Abdou merci beaucoup ñun ñu aadi dégg nga kontaan nañ ci moom nag jërëjëf ñu gërëm ko bu baax a baax moom El Hadji Abdou Kane nekk nag coordonnateur du collectif citoyen pour la sauvegarde de Bambilor et ses environs ñu jaajëfal ko bu baax am mbégte dalaloon ko ci bile plateau Aïcha ñu dem jëli